dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi dañ koy doore rek ak musiba bi xew démb ci àllarba ji foofee ne ca kër laay nekk ci commune bu Misra foofu nag ab agent Senelec bu nga xamante ni daal moom ab maintenancier la moom la courant bi daal di maas mu jaaree fa daal di ñàkk bakkanam mbir mi nag mi ngi am fukki waxtu ci suba ca jamono ba nga xamante ni daal dañ doon def la nga xamante ni moom moo di ay travaux ca gox boobee ne mbir mi nag ki saasi sax bu mu amee askan woo tiit ak njàkkare la ñu taxawee woon waaye tam sax boobu fekk na nag moom waa gi daal di daanu suuf ñu daal di woo waa kër docteur ñoom nag bi ñu ñëwee fekk na mbir mi daal di am ba pare ndax boobee fekk na moom mi nga xamante ni moom moo di agent boobee ñàkk na bakkanam ci noonee sax lañ ko daal di yóbbee foofee ca poste de santé bu Misra moom nag nekkoon ko nga xamante ni daal nee nañ am na fanweeri at ak lu tegal tuuti ni mu amee sax boobee ak ay kilifaam daal di ñëw def constat mbir mi waaye itam sax ña nga xamante ni ñoom ñoo di ay mbokkam noonee lañ leen woowee yëgal ne li nga xamante ni moom moo di mbir mi ñu daal di wax itam ci beneen jéye bu nga xamante ni ay sénégalais la dal waaye itam nekk foofee ci diwaanu États-Unis foofee nag ñetti xale ñoo daal di ñàkk seen bakkan kenn ki nag am la nga xamante ni moom moo di ñaar fukki at ak ñaar moom nag moo daal di dóor rakam bu jigéen daal di koy dóor balu pistolet waaye itam dóor beneen rakam bu góor bu nga xamante ni fukki at ak juróom-ñaar la toll moom itam mu daal di jël pistolet bi sox boppam bal bi ñu daal di fay jaaree ñoom ñëpp daal di génn àdduna ñoom sax seen faatu andi woon ab maanaam équation bu réeree ci ña nga xamante ni ñoom ñoo di takk deri ndax anam ba nga xamante ni noonu lañ leen fekkee ci noonee sax lañ leen del daal di leen yóbbu ca morgue waaye itam sax police daal di ñëw ibbi ab l'enquête ngir xool dëgg-dëgg arme boobee ñu yoroon ana dëgg-dëgg kan moo ko daal di moom lu ci mënti am nag loolee itam daal di dugal seeni ay waajur ci njàkkare ak tiis ndax nag loolee bett na leen loolu ndax nag fooguñu woon benn yoon sax que seen doom yi am na lu leen war a mën a boole ba kenn ci ñoom daal di rey ñaari frère yi jaaree fa daal di xaruwaale immigration irrégulière yi mu ngi wëy di andi jéeya fii ci diwaanu Sénégal rawatina ci diwaanu fa fii ci Afrique ndax doomi sénégalais yi ñu ngi wëy di ñàkk seen bakkan ndax nag fukki sénégalais ak ñeent daal di nañu ñàkk seen bakkan ñoom nag seen gaal lañ daal di maanaam for fukki sénégalais ak ñeent yëpp nag jaaree fa daal di génn àdduna. bu ñu sukkandikoo nag ci waa Horizon Sans Frontières mbir mi nekk daanaka mu ngi gën a ëppi loxo ndax nag ci victime yooyee sax gis nañ ci ab xale bu nga xamante ni daal mi ngi wéyoo turu Yankhoba Tall ak Sideyane Wade ñoom ñaar ñëpp nag nekk ab sénégalais kenn ki nag daal di juddu 31 mai 1991 keneen ki itam daal di juddu 10 octobre 2000 mu nekk nag nakaraktis bu nga xamante ni itam jamono bi mbëkk bi mu ngi koy daal di amal ñoom nag sax seenu néew fiñ ko foree moom moo di foofee ci république dominicaine ci àllarba démb ji di ab dëkk bu nga xamante ne nag mi ngi nekk ci île Hispaniola foofee ci diwaanu Espagne ñeneen ñi nag kenn xàmmeewul la nga xamante ni moom moo di seenub néew ndax gisaguñu benn yoon ay mandarga yu nga xamante ni mën na tax ñu mën leen a xàmmee waaye li ci mënti am daal jamono bi doomu sénégalais yu bëree bëri ñu ngi loru ci kaw géej gi loolee sax moo waraloon fan yi ñu weesu ka nga xamante ni moom moo di ilimaan jëwriñ ñi di Ousmane Sonko doon ñaax rek ndaw ñi ñu gën a ànd ak teey ndax nag la nga xamante ni moom moo di Sénégal am na avenir bu nga xamante ni ndaw ñi buñ yàkkamtiwul ñoom ñëpp mën nañ ci daal di gis seen bopp. taskatu xabaaru Sénégal yi jamono bii nag ñu ngi traversé ay moments yu difficile maanaam ay jafe-jafe yu nga xamante ni daal nemmeeku nañ ko ci taskatu xabaar yi loole nag li ko sabab sax moom moo di yenn laaj yi nga xamante ni nguur gi daf koy laaj li ko mel ni ci ay maanaam taxe ak yu mel noonu loolee sax moo waral fan yi gis nañu ay quotidiens yu bëree bëri yooyu nag génnewuñu seeni ay xibaar lu mel ni ay quotidien sportif bu mel ni suñu làmb stade waaye itam sa groupe Africom le quotidien Vox Populi ñoom itam daal ñoom ñëpp daanaka fan yi yëpp gis ñu leen ci kiosque yi loolee saa itam daal di yóbbu chômage bu ñu moytuwul ay taskatu xabaar yu bëree bëri loolu nag moo waral waa CAP di commune di ña nga xamante ni ñoom ñoo di coordination des associations de presse ñoom nag li ñu dénoncé rek moom moo di pression multiforme bi nga xamante ni autorité yu bees yi ñu ngi koy amal jëmale ko ci këru taskatu xabaar yi ñoom waa CAP nag li ñu yaakaar rek moom moo di bu ñu moytuwul wala itam bu nguur gi deltuwul ginnaaw daañu gis ay entreprise de presse yu bëree bëri daal di tëj loole nag saa dina tax ay fukki maanaam loo peut-être fukki nit daañ ci ñàkk seen ab liggéey te ñoon ñëpp nag nekk nag ay borom kër yu nga xamante ni ñenn ñi ay technicien rek ñenn ñi ay journaliste waaye itam ñenn ñi sax
nekk ay personnel d'appui yu nga xamante ni ci loolee lañ yaakaar loon ngir mën cee saafara seen ay jàngoro. Loolu sax moo waral Serigne Diagne mi nga xamante ni moom moo yor këru taskatu xabaar biir Dakaractu doon waxtaan ak suñu naataango yu RSI li mu xam ne rek moom moo di crise bii nii daal daanaka at bii rek la daal di commencé ndax Sénégal fii gis nañu entreprise de presse yu nga xamante ni daal ñu ngi traversé ay jafe-jafe yu graaw itam ñoom sax li leen di may xaalis moom moo di ay publicité yu nga xamante ni dafay jóge ci yenn clients yi te loolee nag taxul mu demee noonu waaye nag bu ñu moytuwul nag 99% ci entreprise de presse yu nga xamante ni daal jamono bii ñu ngi ci biir réew mi bu ñu moytuwul daal dinañ gën a am lii di ay jafe-jafe. ñeneen itam ñu nekk ci ay jafe-jafe moom moo di ndongo yi jàngee foofee ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru te jóge woon foofee ne ci diwaanu Kaolack ñoom ndongo yooyu nag sax daanaka dañ leen daal di dàq ca kër ga nga xamante ni foofee ne lañ leen wutaloon pour ñu am fa la nga xamante ni moom moo di seen logement ñoom nag bu ñu sukkandikoo ba tey ci union régionale des étudiants de Kaolack daal li ñu xam ne ren moom moo di jamono bii ay jafe-jafe yu métti métti la ñuy daal di jànkonteel ndax nag ka nga xamante ni moom moo di ministre Moustapha Ba nekkoon ministre du budget moom nag moom moo yoroon la nga xamante ni moom moo di seen loyer moo leen doon jàppale ci bëree bëri waaye loolu nag gis nañ ko daal depuis bu nguur googu daanoo ba tey ñoom ñu bëri ci ñoom daanaka bu ñu moytuwul seen jàng fii lay jaaree yàqu ndax nag amuñu ay logement waaye itam lu ci mel ni nekkin bu war a tax nag ñoom ñu mën a toog ngir daal di jàng concentré wu loolee nag amul benn yoon. wala nag ñoom itam ñuy tàllal loxo rek nguur gu bees gi ñu gën leen mën a jàppale ngir daal leen di yóbbu ci ay bërëb yu nga xamante ni dinañ fa mën a nekk ba àggali li nga xamante ni moom moo di seenu njàng loolee saa itam fan yi ñu weesu gis nañu étudiants ya nga xamante ni ñoo nekkoon foofee ne ci diwaanu Ziguinchor te itam jugee ci yenn dëkk yu fasantikoo yu nekk ci réew mi ñoom itam daal ñu ngi doon amal ay sorti di ñaawlu situation yu métti métti yi nga xamante ni ñoo ngi koy traversé ñeneen itam ñu nekk ci situation yu métti métti moom moo di ñi caabi féete ginnaaw loolu nag ki ko xamal rek moom moo di Babacar Ba bu Forum Civil moom nag li muy sàkku rek ci jëwriñ nga xamante ni moom lañ dénk wàllum yoon fii ci diwaanu Sénégal mu daal di def ay visite dem ci kër yi nga xamante ni daal foofee la ñu denc ñi caabi féete ginnaaw moom nag jàpp nañu bët na ci ay prisonniers yu nga xamante ni ñu ngi ci biir prison yi jamono bii ni daal seen nekkil metti na loolu moom sax dem bay tudd ay camp pénal ak yi ci aju ne daal jamono bii leen rek lañ war a def moom moo di fexe ba dimbali leen ci situation yu difficile yi nga xamante ni ñoom ñii nii ñu ngi koy daal di jànkonteel ci wàllum wér-gu-yaram ak yi ci aju moom nag li mu xam ne rek moom moo di waaye itam yenn torture yu nga xamante ni daal dañ koy nemmeeku ci yenn ci ay maanaam prisonniers yu nga xamante ni daal caabi dañ leen di féetee gannaaw ñoom nag jamono bii seen pexe rek moom moo di ñoom waa Forum Civil moom moo di daal jëwriñ nga xamante ni moom lañ dénk wàllum yoon ci fii ci biir Sénégal di Ousmane Diagne daal di def tour ci prison yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci biir Sénégal waaye itam gën cee jël ay matukaay. dañuy daal di àddu itam ci mbirum viol bi nga xamante ni daal nañ koy àtte foofee ca chambre criminelle de la grande instance de Dakar foofu nag daanaka sax liñ fa àtte moom moo di mbirum Babacar Dramé di ab maçon bi nga xamante ni daal moom liñ ko doon toppee moom moo di wàllum sàkku moom Babacar nag xale bi lim xam ne rek moom moo di dafa daal di jël awraam rek daal di koy maanaam frotté ci sexam loolee nag la daal di def ay yoon yu bëri waaye nag mu nekk kàddu yi nga xamante ni ca kanamu àttekat ba moom Babacar daal dina koy weddi ba mu set ndax nee na mbir mi daanaka ab complot rek la ko jàppee ndax xale bi yaayam la àndal néegam ñu daal di koy ñaan xaalis mu may leen waaye itam noonu ne sax bi ñu demee la leen police daal di seet si moom mi ñu daal di koy jël daal di koy denc mbir mi nag jàpp ne nag lépp luñ koy toppee ci lu demee noonu daal du moom moo ko daal di def. charrette yi nag fan yi ñu ngi woy di def jéeya fii ci diwaanu Sénégal ndax nag gannaaw xale boobee nga xamante ni ab fas moom moo daal di rëcc daal di koy dëggati mu jaare fa daal di faatu foofee ci diwaanu Dakar itam beneen jéey bu mel noonu daal nay am foofee ne ci diwaanu Jama foofu nag ab borom jakarta bu nga xamante ni dafa doon daw mu nekk nag ab borom jakarta bu nga xamante ni daal ku ñu ràññeekoon foofu ci wàllum dawal moto la moom nag la ab saret daal di daw rek ñoom ñaar ñu mbëkkante mu jaaree fa daal di génn àdduna mu nekk nag mbir mu nga xamante ni sax tax na ñii di yëngu ci wàllum dem beeg dikk bi di ñaan det nguuru Sénégal gën a jël ay matukaay ci yenn charrette yi nga xamante ni daal seen ay borom duñu mën a contrôler mala yooyu ñu daal di yor waaye itam sax
saa su nekk rek saret moom bu àndee ak oto wala moto rek dafay daal di andi ay jiyee yu nga xamante ni bakkan da yi daal di rot ci fàttali fan yi ñëwee si foofee ci diwaanu Géejawaay préfet ba jëloon na ay matukaayam ngir tere saret yi daw ci yoon bi nga xamante ni foofee la BRT bi war a jaar. moom mii di Amadou Ba di njiital l'opposition bi ba tey rek ci tournée yi nga xamante ni mi ngi woy di ko amal fii ci diwaanu Sénégal ci kër kilifa diine yi. moom Amadou Ba nag ñu ngi ñuy xamal ni que démb rek mu ngi woon foofee ne ci diwaanu Thiénaba xalifa bu Thiénaba nag daal di koy recevoir waaye itam nag waxtaan ci tolluwaay réew mi. moom Amadou Ba nag waxu ci benn yoon ci wàllum politique dëgg-dëgg waaye nag moom mi nga xamante ni moom moo di xalifa bu Thiénaba daal nay rafet lu baax a baax taxawaayam waaye itam daal di koy ñaanal ci yoon bi nga xamante ni moom la nekk. cab génnam nag moom Amadou Ba waxul benn yoon nag xalaatam ci réew mi waaye itam nag joxe rendez-vous rek fan yi ñu jëm ngir wax Sénégal jamono bii ci tolluwaay yi nga xamante ni ci la nekk ak jafe-jafe yi muy jànkonteel. Cheikh Bara Ndiaye di ab chroniqueur bi nga xamante ni itam xàmme nañ ko loolu ca këru taskatu xabaar bi di Walfadjri moom itam sax gannaaw plainte bu nga xamante ni fan yële amoon na ko beneen plainte daal dinay wàcc cim ndoddam moom nag bile yoon ki nga xamante ni moom moo di Maimouna Ndour Faye moom moo ko daal di porter plainte foofee ne ca dik muy division des investigations criminelles moom Cheikh Bara Ndiaye nag ki nga xamante ni moom moo di Maimouna Ndour Faye gannaaw bi mu ko porté plainte rek dafa daal di bind ab bataaxal ne dafa ñëw rek ngir déposer ab plainte ci ay maanaam xibaar yu nga xamante ni daal wéerul te Cheikh Bara Ndiaye daal di ko yëkkati teg ko ci ab ndoddam loolee sax moom moo waral moom Maimouna Ndour Faye daal jàpp ni mbir moomee Cheikh Bara Ndiaye dafa daal di laal li nga xamante ni moom moo di pas-pasam waaye itam laal dignitéem lu ci mënti am daal moom Cheikh Bara Ndiaye dina dem wuy ji foofee ca dik gannaaw nag yoon bële nga xamante ni demoon na fa nag bile yoon ki nga xamante ni moom moo di Maimouna Ndour Faye moom moo fa daal di nekk ci Maimouna Ndour Faye sax la ñuy daal di des moom itam tey fan yi gis nañ ni que këru taskatu xabaaram boobee ne gis nañ ni que nag am na ay jafe-jafe yu nga xamante ni ñu ngi koy yoot ñu bëri jàpp ni nag nguur gu nga xamante ni moom moo fi nekkoon ñoom ñoo nekkoon ci ginnaaw këru taskatu xabaar yu bëri yu nga xamante ni jamono bii seeni ay doole dafa daal di wàññeeku lu ci mënti am daal taxul benn yoon kuréel ga nga xamante ni daal moom moo ŋànk ñiy yëngu ci wàllum tas xabaar daal di encouragé bu baax a baax Maimouna Ndour Faye mbokk yi mu ngi noonu am mbégte kontaan saa su nekk rek ni ngeen di ànd ak ñun lii moo gënoon fës tey ci xibaar yi di leen jox di daje suba ak jàmm jërë ngeen jëf ci ànd bi